waaju bon dikk na. waaju bon dégg waaju bon mère looy dox ba 3 heures du matin tey nga dem tëdd xanaa xamoon léegi damaa dafa am gone gi sa yoon nekku ci man màgg tam kooj laa maa yaay dox ba 3 heures du matin dégg nga ma lay wax sama soxla laay dox mère bëggal jàmm ramas dafa am te police yaa ci dëkk bi di wër te nga dem tëdd 3 heures du matin may daw de sama doom loolu sama yoon nekku ci man faale ma policier ragalu ma policier dégg nga lu ma la wax damay dox ba sama xol seet laal wax bu ma sonal nag waaye mee nga ne ragaloo policier yow mais am nga fit de yëleeg bu la policier déggee nag dama ne ragalu ma benn policier laa wax te policier bu ci ñëw ñu dafa ndok ba mu neex ragalu ma ci kenn la naqari maa tey waaye yow maire la wax ci policier yi nga ne yow tey rek maire bi dee yaabi paali yaabi pakama yaabi waa sëñ bi xanaa mee dafa dof wala dafa am problème bopp feebar moom xanaa léegi la ko dal kii dara dal ko day tappale li nga koy wax moo ko gën a xam day tappale non sëñ bi dangaa juum kii dafa feebar ba ma jël ko yóbbu ko ci prison yi ñu def dof yi bu fa nekkee du man gaañ kenn sono si yaa ma déggul sax de dama ne police yi dañoo baax dañoo goy waaw yéen a tax ñu am jàmm yéen daal ñu baax ngeen kii moo mën a patal waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey gisuma la billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma waaw baax na waaw ana waaju bon gis naa ko dégg de kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàcce la 5000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayu ma dara déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75000 francs tooga rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan waaw baax na maa lay déglu demal rek yow déet waaye la moo xew mbaa jaamu gaawe ma waaju bon sama yaay tey daa xëy suba tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer te fu mu nekk nii ordonnance 75000 francs la nga bindal xuma fa laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa ya loolu mu garaaw la di yow sa yaay sax nga daje nag moom ci boutique bi mu jënd beurre waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise allahu akbar loolu yéeme na de waaye léegi may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom waxtaan ak moom déedéet jaruma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu mën a jënd ko jaruma lay sonal bi laa jaruma lay sonal yow entre exil waaye yow nday néew ma la nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaay xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne ngan du maami triangle sa gerfas bi ngay mel dayu xaj yow nday yaa fi wax lu rëy lii yow nday man sa yaay jur la nday nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xale bii waaji bon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk ci yow dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa bakk tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gis moom ngay këppoo mi ngi xasaw xutu mënatu la koo wax